asalaamaaleykum mbokk yi ñu amal mbégte lool di kaate yéen ci xibaaru météo yi tey yi ci altine bi fi ñu tàmbalee ci actualité géej gi li wàllu xibaaru géej gi la ñuy tàmbalee parce que am na ngelaw lu am doole loo xam tàmbale na ci géej gi tey ji ci ngoon jëm ba talaata ci juróom-ñaar fan ci février ci 18h ci guddi loolu nag mën naa daw ba ci ñeent fukki kilomètres waxtu bu nekk ngelaw loolu nga xam ne am na ci géej gi comme ni ñu koy faral di waxee sama mbokki nappkat ak ñiy jëfandikoo géej nañ bàyyi xel bu baax ci xibaaru météo yooyu ñu xool nag nataalu niir yi ci Afrique sowu jant nu mu demee niir yi mi ngi fi ba tey maintenant naka niir yi bëriwuñu asamaan su leer la ñu am ci Sénégal gi yëpp ay niir yu doxantu yoo xam ne daanaka yu amul doole bu baax niir yi daal fañ ko mën a amee côté Mauritanie la ak côté Niger ba côté Mali li ci des yëpp asamaan su leer la ñu am ak ngelaw loo xam mi ngi upp jóge géej ngelaw loo xam bi ngi ànd ak sedd ba tey ji ci guddi sax jëm ci ëllëg ñu xool seddaay bi ni muy demee seddaay guddi gi fañ koy gën a amee mooy Podor ak fële ca Ziguinchor mu am fukki degré ak juróom benn lu mel ni Ndakaaru ak Thiès fukki degré juróom-ñaar la ñu am fukki degré juróom-ñett ñu am ko Mbuur bu ñu demee ba ca Ndar na am fukki degré juróom-ñaar fukki degré juróom-benn fukki degré juróom-ñett ñu am ko ci digg gox-goxaan yu bëri fi ñu gën a xawee daanam seddaay boo xam daanaka amul ci guddi gi mooy fu mel ni Kaolack foofu na am ñaar fukki degré ci guddi gi naka noonu Kolda ak Tambacounda foofu doy raw gàddu gi di amee ci wàllu tàngoor bi parce que daanaka tàngoor du fa am ci penk bi nag nañ am fukki degré juróom-ñaar Matam fukki degré juróom-ñett ak fukki degré juróom-ñeent fële ca Kédougou bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool tàngaay bi ni muy demee daanaka sax am ñu ab tàngaay fële ci Ndakaaru parce que Ndakaaru ñaar fukki degré juróom rek lay am ci bëccëg gi daanaka mooy gën a féex sax ci des yëpp ci réew mi parce que lu ñuy gën a dugg rek ci réew mi tànga seddaay boobu di xaw wàññeeku tuuti seddaay bëccëg bi sax laay wax parce que nañu am fanweeri degré ñaar ci mel ni Mbour ak Thiès bu ñu demee ba ci Ndar na am fanweeri degré ak benn fanweeri degré juróom ñu am ko Ziguinchor Sédhiou fanweeri degré juróom benn degré yokku ci muy fanweeri degré juróom-ñaar fële ca Kolda raw gàddu gi nañ ko am fële ca Kédougou mu am fanweeri degré juróom-ñeent daanaka du am ñeent fukki degré mais na am fanweeri degré juróom-ñeent ak asamaan soo xam ne na leer bu baax lu mel ni Tamba fanweeri degré juróom-ñaar la ñu am Bakel fanweeri degré juróom-ñaar Matam ñu am fanweeri degré juróom ak asamaan soo xam ne na ràññeetlu bu baax ay niir nag nañ ko am ay niir yu xaw a yem diggante Ndar Ndakaaru ba côté Diourbel donc mbokk yi bu ñu ko tënkee seddaay mi ngi fi ba tey seddaayu bëccëg gi maanaam seddaayu fajar gi jëm ci guddi gi loolu na am lu mel ni Ndar ak côté Podor foofu na sedd ci guddi gi bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag lu mel ni Kédougou mooy jël raaw gàddu parce que na am fanweeri degré juróom-ñeent ñu fàttali bu baax tamit xibaar yi nga xam ne dafa am ci géej gi géej goo xam ne na am ngelaw lu mën ci ñeent fukki kilomètres ak lu tegal ci géej googu ñu ci bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej donc mbokk yi loolu la ñu leen tey di leen dig daje ba suba ak jàmm mais bu leen fàtte suñu Facebook ak Twitter yooyu nga xam ne ay xibaar yu gën a ràññee la ñu koy joxe donc ñu ngi leen jox daje ba suba ak jàmm wasalaam